journée sans presse bi de mel na ni mbir yaa ngi bëgg a neex nag mel na ni loola yàlla waxoon ne damay tàqale dëgg ak fen daa mel ni da koy gën a feeñal ci seen journée bi ñu bëgg a def journée sans presse parce que gis naa Moustapha Diop Walfadjri nee na Walf moom bokku ci man ko Walf moom kenn seen tu ko ci ñàkk fayda yooyu te tamit gis naa Maodo Faye patriote bu mag bi Maodo Faye nee na moom bokku ci waaw te journaliste la maanaam journaliste yi nga xam ne si ne yu dëggu la nekkal fi askan wi buñ dee dóor askan wi ñu wax ko buñ tooñee askan wi ñu wax ko bu askan wi tooñee it ñu wax ko ñooñu moom nee nañ gërëwul patron de presse yi nga xam ne ñoom la dafa téye woon ci poche dugal leen ci ruq ñuy bindi fenn mun dee rey gone yi ñu ne kenn déewut dégg nga bu tawee ba taaj ñu filma buntu RTS ne fii daawoo koŋ dara niku di tagg yaay Marème Faye Sall sàcc bii maire bi nga xam ne day sàcc doom yi di sàcc di tagg Ndafa di tagg Marème Faye Sall buñ rayee France waa manqueur bu ñu ne ci pat ñu rey Aline Badara Ndaw ñu ne ci pat dégg nga rawatina nag waa groupe E-Media ak Futurs Médias ñaari média yooyu moom musiba leen ci am réew ñooñu nag buñ xëyee ne dañuy bàyyi fen benn fan waxuma la ñu bàyyi fen benn fan waaye yàlla xam na ne ñaari waxtu dong buñ ko bàyyee fen nit ñi sant yàlla rajo yoo xam ne si ne li ñuy bind ay fen la li ñuy wax ay fen la journaux yoo xam ne li ñuy bind ay fen la li ñuy wax ay fen la seen chroniqueurs yi dañ koy tànn di leen teg ci plateau yi ku mel ni Ibou Fall muy fen nga dem fële fekk fa Badara Gadiaga mu lëkkaayu di am naa fiq sol lu weex naan daa demoon Màkka xawma daa demoon Dubaï di fen askan wi di leen seetaan askanu Sénégal ñu mën a taloore lañ taloore saxatee ñu téegal labbe bi taloore ndax labbe bi li mu wax sunu yónnente rek bu doon tane askan wi mënut a taloore la moo tax baatu tolérance boobee Sonko waxoon ñu koy diaboliser askan wi mën nanoo taloore de parce que askanu Sénégal mi mën a taloore labbe bii ba téegaluñ ko ak li mu wax sunu yónnent nee na sunu yónnent daa ragal doon daa dawoon ca gàddaay gam gàddaayoon nee nañ daa ragaloon daa dawoon ak yu bon yi mu ci wax te téegaluñ ko xam nga ne ñun tolérance am na ci réew mi tolérance a tee Badara Gadiaga bu génne ñu tëj ko ba mu nooy tolérance a tee Ibou Fall génn ñu tëj ko ba mu nooy tolérance moo tax Madiambal di dund ci suñu biir tolérance moo tax yaay Marème Faye Sall sàcc ba weex tal dégg nga maam te xale boobu Marilo moomu di doomu Ismaïla Lo nga xam ne Ismaïla Lo ku baax la jub rek la xam Marilo moomu njuuñ njaajam yi mu doon def yëpp yaay Marème Faye Sall la defoon yaay journée maanaam famille escorile ay sàcc lañ sëriñ jaral na leen lu ne njabar jaral na leen lu ne alal jaral na leen lu ne famille boobu moo tax Mansour Faye barki démb bi ko Mimi Touré téegalee ñëpp a kontaan léegi nag journée bii nga xam ne dañ naan lu ñu xëy bind dañuy teg seeni pilim nan teg pilim yi ba abadan moo nu gënal patron de presse yoo xam ne ndafa 50 millions la am na télé yu rajo journaux yu mu doon verse 50 millions maam góor jasaaka mii du journal du dara ab fenkat képp la dañ ko daan verse Mati Trois Pommes dañ ko daan verse Aïssatou Dioutal Fall moom Farba Ngom dañ ko daan verse ñooñu nag ñoom ñoo ne talaata ji dañuy duñ wax ku daan fen ba mu yàgg na la bisu talaata bii du ma ko fen ñu baax ñu moom continuer ñun ne suñu dëgg gi dañ koy wax journal yi wax suba bari na de ñiy génne bari nañ de waaw ñuy génne ak a noom bari bu fekkee ne journal yi daan fen dañuy toog ñu baax ñi di génne gay wax dëgg yàlla talaata yi suba ji ñëpp a war a sant yàlla waaw maye ndaga waaw man bu ma amoon xalama ko tama sax danaa way waaw tabarkàlla delloo si ngoyaan rapparandal ngoyaan wala coon seek tabarkàlla parce que mbir mi moom xol sedd leneen li nga xam ne moo ci des nag mooy ñi nga xam ne ñooy gàddu caméra yi di def reportage di bind di wër di wax ci fen nañuy wax kat patron de presse yi di leen exploité def leen ay esclave ñoom kat ña nga taxamul fu ni taxaw ña nga ne lëgg ca grève ba xam nga ne Bougane ba ne day grève bokk ca grève ba xam naa ma nga ci biir waaw Mamadou Ibra Kane ñoom nekk ci biir ñoom Youssou Ndour
ñooñu nag buñ grève seeni liggéeykat ànd ak ñoom ñu ñàkk fayda la ndax dañ leen doon dogat duñ leen verser IPRES duñ leen fay normal ay esclave lañ leen jàppe ngeen nekk ci yagari ba muy neex ñu leen di verser 50 millions yëgu leen aide à la presse bu ñëwee yéen liggéeykat yi yor big ak dem wàcc ci terrain bi yëgu leen te yéen sax terrain bi daw leen ci wàcc na bo xeer yi jolle ak lacrymogène yi yéen a nga ca waa kër ndafa féeti ca ñoom naan fii dara amu fi jàmm réew mu jàmm fi am yéen a ko doon wax waaw Ngoone Saliou mi daan mëqi lacrymogène bokku ci dañu yéen a nekkut ay nit yéen ñi liggéey ci patron de presse bu nit ku ne na nga mel la lay jàppe nawloowul leen nekk leen ay nit lu mu gën a geraw na mu gën a baax geraw gi nag jubluwuñ ci dara lu dul maanaam nee ñoo opinion bi la ñuy bëgg a gagner seen confiance te noo bëgg a yàq derog Bassirou Diomaye Faye ak président Sonko ci bitim réew ñooñu bitim réew fëluñu leen da ngeen a complexe ñun suñ daray bitim réew nii ndax ba ñuy rayante bitim réew ngi fi te waxuñu dara ba ñuy rayaka tëj kaso yi fees dell te suñuy nit la feese boobu bitim réew googu ngeen di ngër yi bëgg leen koo jox ñooñu booba ñu ngi fi te waxuñu dara ñun faalewuñu waa bitim réew ñun réew meenu fal gerew leen ba yowmal xiyaam bu ngeen mënee continue leen ci bu leen ñëwati soof ngeen fatt ngeen nit ñi bon ngeen soxar ngeen man ngeen a fen waaw ku set ba noppi nag mënu leen koo taqal waaw Bassirou Diomaye Faye mii ak Sonko mii yàlla leen setal fal leen secc nu dërëmu kenn ci njub la ñuy woote jubal jubbanti nag ku ko bañ faaw nga yuuxu ñi ko bañut yuuxuwuñu bi ñuy rey nit ñi yéen a ngi ci li leen neex bu ngeen leen ni ba tey na ngeen di nekk naan da ngeen di jaboli ci da ngeen di def nangam ñun waa bitim réew dañ leen a faale ba naan journée morte la waaw bu ko defee bi day tege édition spéciale la ci RFM mu def démb waaw kon nañu jox la micro ñu naan léegi nag na waa société civile ñëw waxtaan ak ñoom ndax diggante bu defee nii yéen a ne yéenay 4e pouvoir loolu ay duul la du ngeen 7e pouvoir sax parce que yéen tekkiwu leen dara du ngeen niti dara ay fenkat donc ak fenkat nu muy nekkee 4e pouvoir journal yi ñuy wax 4e pouvoir lii journal yi nga xam ne dañoo am maanaam légitimité set dégg kenn xooju leen nga xam ne ñoom ci seen bopp la ne luy dëgg ñu bind ko ñu leen di fay normal comme journal yi européen yi ak yeneen journal yi addina bi bokku leen ci yéen waa Sénégal journal yi ci bopp yu néew lañ waaw manit na leen a wàññi xañ nañ ci seet place te ñooñu ay goro lañ ba 50 millions yi naaw aide à la presse dañ leen ko doon xañ waa Walfadjri dañ leen doon xañ aide à la presse dañ leen doon xañ 50 millions yooyu ñuy séddale koy jox bay jox mati 3 pommes te di jël la Walfadjri lii lépp xew na fi bu leen fontoo bu ngeen jëlaatee seen big yi di duul askan wi ngeen ko seqal bi ci tege mooy booy yee leen dàq bind foofu l'observateur lu mu masaan xëy fen ko booy xëy dindi ko ba mujj l'observateur mer bu leen bindu suba booy yi danañ bind yor danañ bind yeneen journaux yi danañ bind journal yi nga gis yëpp ñuy yuuxoo ak dañuy gerew ak dañuy diaboliser pour mu dem bitim réew ñu xam ne léegi diaboliser réew mi ngeen doyu leen ñoom yéen nit ki boo dee da nga koy diaboliser mu nekk pour liir di raam nga koy diaboliser di ko lum laal nga ne bàyyil di ko coow ba mu nekkum ponkal ba samp këram ba takk ñeenti jabaram di doxal am xaalis am oto am déng am kër am lépp ab dépasse am mat nga wëlbati ko naan dañ koy diaboliser mooy Sonko mënulu leen ko dara ba mu nekkee liir daan xañ lépp ba mu samp këram ba yor ñeenti soxnaam bay amam njabootam am këram gu baax am otom bu baax ci misaal mooy léegi ñëw na ba yor réew mi nga ne danga koy diaboliser yéen a ñàkk jom du ba nag moom kenn yéesu ba wuri ba kenn yéesu partam ji moom moo journal yëpp moo leen def ci poche milliards yim sàcc yëpp da ciy ger journaliste yi waaw da ciy ger journaliste yi du ma ne journaliste yi sax journaliste yi la ciy ger ndax journaliste yi kenn mënu leen a ger ku mel ni Maodo Faye nii buñ ko doon ger ba mettee lay demoon waa Walfadjri mënu leen ger Serigne Saliou Gueye lu ne daj na ko Ngoone Saliou lu ne daj na ko ñoom ñun ñëpp te bari nañ de waaw Mame Biram Waaj ay Pape Sané ñun ñëpp bari nañu waaw nga dem ci animateurs yi Sanjoogu mi nga xam ne si ni di nga maam bu analyser rek buñ la diaboliser woon ba sam xel di rëng-rëng sax bu Sanjoogu ñëwee dalal ko waaw
Cheikh Bara jaar fii loo fen mu ñëw décortiquer ko tas ko pièce par pièce ñun groupe yi ñu nekk ci di leen ko jox ñun xam ngeen ne ñun duñ seen morom de ñun groupe yi duñ morom presse ñun ñoo téye presse bi waaw ñun ñi ñooy presse ñun groupe yi ñooy presse bu ngeen gërëwee ñun joxe xibaar yi waaw bu ngeen gërëwee suñu rédaction yi nga xam ne si ne mooy groupe yi ñuy demee nii Sénégal ñoo ko bokk suñu groupe bu baax bi gërëw li bu ngeen gërëwee du dañ ko defal. fi ngay xamee ne ñiy tuddee seen bopp presse ñoo bon ñu demee ni kii groupe yi nga xam ne xam ngeen ko rek xam ngeen seeni chroniqueurs yi ñu demee ni ki E-Media ak dégg nga D-Media ak Futurs Médias ak média yooyu nga xam ne si ni fenn rek lañu nekk ci réew mi nax seen liggéeykat yi maanaam dun ay nit parce que nit ki bu fekkente ne yow leer na ne la kii mi ngi doog a toog ñeenti weer ba nëgë ni ñuy waxee yéen ñu ngi ci installation liggéey mënagun ko ñu ngi installé assemblée ba amagun fa majorité réew mi bu doon ñetti parti la benn parti bee duggagun suñ loxo ñaari parti yi duggagun suñ loxo ñu bëgg a profité woo diaboliser kii rek waaye président moom bu xasee ba nekk président duutu gone moom ak ñëpp te mooy kilifa ak ñëpp ku nangoo ku bañ 44 ans yi ngeen ko jàppee ne xale la amul expérience xam-xam la am moo leen raw yéen ñëpp daa yaru te ne dégg rek xam li muy def te yéen bu ngeen gisee ni muy roccee di bale di sànni ngeen war a xam ne borom xam-xam ngeen ko siqal pattam ji rek ay duma la Basiiru pattam ay duma la te yéen ñëpp la ñuy téegal maire bu ciy takki weer di sàcc suuf yaag say doom boo munta doxit di yabar yi danañ la teg ci pousse ba nga xam ne loo soxla fa nga koy def yóbbu la tiim la enquête la waaw pousse am boobu mu toog lu muy def fa la koy def man boo doon policier danaa ko enquête ba enquête takkoom yóbbu ko police tëj leen ay sàcc lañ ñii boo leen yërëmee rek amoo xol maanaam dañ daan wax ni nit ku baax day am yërëmaande waaye am na ñoo xam ne moom ko am xol du leen yërëm ndax seen jëf yi ci seen gannaaw waratunoo nekk ci askan wi di fi dund sax nag waratul leen koo may Sénégal nag tolérance dafay nekk li ma wax léegi rek tolérance moo tax labbe bii li mu wax sunu yónnante téegaluñ ko tolérance moo waral Ibou Fall wax ba pare génn di dox ci mbedd mi téegaluñ ko waaw tolérance moo waral Badara Gadiaga di duul di génn téegaluñ ko tolérance moo waral ñu mën a taloore tas tànjaaki Mati 3 Poma ki Aïssatou Dioutal Fall ñun ay tolérance kat lañ moo tax ba Sonko ne dañuy taloore ñu koy diaboliser réew mi réewum tolérance la de boo mu doon tolérance téegal na ñu bari